mbokku internet Ndemen TV mbokk yi ñu leen di siyaare bu baax di leen kontaane mbokk yi tey ñu ngi toog ak benn kilifa koo xamante ni macha allah muy ñaankatu yàlla muy koo xamante ni ma koy waxee rek ñaankatu yàlla la koo xamante ni gars yi jëflante na moom ñun jëflante nañ ak moom xam ne ñaankatu yàlla la ñu fekk ko fii tey ci kër ki nga xamante ni mooy soxna Mariama Fadilou mu tombe ñun ñaanaloon soxna Mariama équipe bu nawetaan ASC Jamono Guy Murit bu Tëngéej seet si ko di ko andil trophée bi mu fekk fi sëñ bi ñu bëgg a profité rek waxtaan ak sëñ bi dégg séq ak moom quelques kàddu dugg ak moom ci ay côté yu bari muy ñaankatu yàlla mbokk yi nag balaa ñuy tàmbali liggéey bi dañuy bàyyi sëñ bi ñu nuyoo ñu tàmbali sëñ Fallou Joxaane lay wuyoo sëñ Fallou maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. waaleykum salaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. maa ngi jël la nuyoo bi. di siyaar bu baax a baax di siyaar gars yi fi tey yëpp. sa diggante ak soxna Mariama ku defee. waaw soxna Mariama du jaay nit ku baax la. waaw nit ku góor la itam du jàmm. nga xamante yàgg na lool. waaye bëri na nga ban. waaw du jàmm. waaw itam def na boole ñu bëree bëri. teraanga daal lañ seq rafet rek. sëñ bi damay dugg directement comme football mooy actualité bi. bi ngay ñaan ci wàllu football. waaw. ah nañ ci ñaan waaw. biñ ci ñaan. waaw comme nawetaan yi ku maanaam bëgg a jokkoo ak yow nii biñ ci ñaan. nañ ci ñaan incha allah. parce que si jëflante ak ay équipe. waaw bëree bëri. ku tëlee nag comme waa kii jamono ji toog 28 ans jëluñu ko. waaw situation yi dina naqaree dégante de sëñ bi. loolu lépp am na. lan loolu lépp am na waaye loolu moom yëfi bàccam la yëfi góor la. yëfu góor la maanaam waaw seen numéro moom faaw mu jàll pour internet yi mën ko seet. gis ko képp ku la yittewoo mu woo la. woo bu ngeen waxtaanee bu ngeen jubóo nga liggéeyal ko. waaw loolu mën naa nekk waaw. jamono tas na de jamono ji métti na la sëñ bi. métti na lool métti na lool métti na lool. est-ce que xam nga lu métti jamono ji fi mu toll nii. waaw mu koy. gars yi tëju nañ xaalis amul dëkk bi tàng na métti na. sëñ bi gars yi boo waxee ñaan dañoo tëju yoruñu dërëm. wala ubbeeku ak kaaraange. ñu ngi ciy liggéey. waaw dañ ciy liggéey waaw. ubbeeku moom am na kaaraange am na. waaye yooyu yëpp daanaka li ci ëpp rek ay cate koy def ji des tamit daanaka ay njabar lay doon. ay cat wala njabar. waaw njabar bi bari na tamit. nit am na ñu ko njabaree. léppam day tëju. maanaam liggéey bu baree sa yaram. sa lépp day tëju. am nañ koy catoo. du am dara. du am dara. léegi nag ñu ngi sa xeet cat dong la. nit mën na dem ba foog ne dañ ko liggéey fekk du liggéey cat moo ko topp. am na ci yoo xam ne ay liggéey la. am na si yoo xam ne ay liggéey la. loolu lépp am na waaye li mu ko mën a doon rek. am na saafara. li mu ci mën a doon rek ku jokkoo ak yow sëñ Fallou Joxaane. yàlla dina si def tawfeex. waaw am na saafara waaw. parce que ñi nga xam ne dañoo am ay rab ak yooyu yëpp. waaw ndax xale yi moom rawatina nag tooñu ma leen de waaye rab yooyu buñ koy wax ci jigéen ñi la tóore sëñ bi. xaw ma lu xew. surtout xale yi daanu ci école yeeg fu nekk. dañ ciy liggéey des fois nag seen ñu ci bari la de. ñi nga xamante ne ci internet bi gars yi di daanoo ko jug ñuy sotti ndox ak naan jug naan jugul ak ay dama ci am anecdote du ma tudd turam. yóbbu nañ fa ku ma xam. dañ ne ko aay la waaye ba tey bu ñu fa jugee dafa gën a traquage. dëgg la am rab nag daa bëri. waaw rab yoo xam rab bi cosaan. waaw am rab yoo xam ne. rab yi duggaate la. waaw. rabu cosaan. ak rab yu duggaate. du benn waaw. dafa am différence. d'accord yooyu rabu cosaan nag. boo dee la cosaanu maam yi. ñu mën def. bu ko defee am jàmm. yooyu yu duggaate nag. am na yeneen yoon nañ ci awee. loolu yëpp am na. loolu yëpp am na. soxna yi bëgg borom kër nag. waaw loolu moom yomb na moom jëfee. nga ni. loolu jëfee. kon danaa la jox ñu bari am naa ci conteneur laa ci am borom kër rek lañ bëgg. loolu moom ak ñu bëgg am doom. ak ñu bëgg am doom. ñu taxaw. dafay bu yàgg. am doom ba mu yàgg nga taxaw wala mosoo am doom. loolu yëpp dañ ciy liggéey. ñu yëpp dañ ciy liggéey. ñi nga xam ne dañoo seen wóor daa wàññeeku. ñi seen wóor a wàññeeku. sëñ bi foofu moom laal nga point boo xamante ni. dégg dañ ciy taxaw. dañ ciy liggéey bu baax ndax neexul a dégg mais jamono ji feebar boobu dafa bari ci réew mi. am na nag. am na te du simit ay sunguf bi yooyu yëpp. dañ koy liggéey. maanaam du sunguf. du simit tamit. kooku yow sa mbiru bopp la. ku ci jëflante yow dina xam. yëfu biir la. yëfu biir la. numéro téléphone bi lan la. 78. 78. 012. 012. 08. 08. 87.
87 78 012 08 87 kooku numéro Serigne Fallou Joxaane fajkatu aajo bi ñaankatu yàlla bi. gis ngeen ni mu fi développé macha allah ñi nga xamante ni nii jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci sëy bëgg pour tànk mu tëleen bu ngeen si jëflante moom yàlla mën na ci def tawféex. soxna yi nga xamante ni bëgg nañ borom kër mu jafe leen ñoom it da ciy ñaan ñi nga xamante ni rab la da ciy ñaan ñu bëgg a tukki na waaw tukki moom jëfewu ma nag waaw sëñ bi man moo tax jëfewuma rek la may wax waaw waaw xanaa def dañ ci am ñu ci jëflanteel waaw dëgg na tukki moom jëfewu dañ ci jëflanteel ñu bari am ci ay preuve yu leer jëfewu moom am na ay yoon sax yu bëree bëri waaw ñu ci liggéey ay lépp xam nga dañuy wax ne secret waaw ak sacré ak sàngara nga yem secret ak sacré ak sàngara ñoo yem dañ leen suturaal waaw ngir bisub sukuraat dañ leen suturaal ngir bisub sukuraat allahu akbar parce que baatin kenn du ko wane ci télé baatin kenn du ko wane wala ñu ci leeral yu bëree bëri waaw dañuy wax ni tënk ko rek li ci def la ñu fi biir foo soxla rek nga woo ci numéro la ilaha illallah lii day wax rek dama sama benn mbokk da koy wax nee na ku seet wala ku liggéeyal nit ba am ci teraanga kooku bu ne la mën na da ngay jàpp ne mën na gaa yi kii mooy Serigne Fallou Joxaane ñaankatu yàlla bi. gis ngeen li mu fi développé numéro téléphone am dinañ ko taf ku ko soxla boo ko woowee sa aajo dina faju ku ko soxla rek sa aajo dina faju liggéeyante bi nag bëri na lool ci sëñ bi waaw loolu tamit dañ ci dëkk bi liggéeyante bii ay tubb sa tànk def ci ay mbir nga nekk ci ay jafe-jafe fi mu toll nii Sénégal waxatuñ sax waxu xaalis mais gars yi dañuy dem ba toll foo xamante ni pour ñu lekk sax problème la ndax dëgëraayu dëkk bi bu ne loolu affaire yu njabar ak ay liggéey yooyu am na garab bu ñuy wax rey doom waaw am nañ ci liggéey moom boo xamee ko yëfaan déedéet dégguma de garab bi rey doom la tudd boo la ko liggéeyalee ku la liggéey faatu kooku defal ko nit ñi dañ ñuy liggéeyante ku toog doo faatu amul yërëm dara mais ku toog demoo ci sëriñ liggéeyoo kenn du la rey boo demee bëgg a liggéey kenn boo ci dee yow la rey doon boobu am nga ko gars yi dañ jël garab boobu nee na rey doon la tudd ndeysaan koo koy Serigne Fallou ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen mbiru làmb yi nag waaw dañ ci jëflante dañ ci ñaan nag mbiru làmb yi waaye du ñëpp lay ñaanal rek mbiru làmb yi du ñëpp ngay ñaanal lu tax waaw man su ma xamee ne maanaam nëw am ndam dama ñaan bu ñëwee pour wut sax ku ci ñaan yow nga gis ne kii warul am ndam maanaam doo ci dugg waaw loolu ragal yàlla dëgg bu dee nar naa am ndam nag mën a ci dugg mën nga ci dugg waaw parce que nag am na ñuy encaissé ba pare nga dem daanu ndax am na mbër mu ko def bër ci démb ma dégg mu naan am na sëriñ benn sëriñ ñemewu ko laaj li mu ko deseel ndax dafa daanu mais wax na dëgg ma munoo maa ñaana ma dem daanu nga naa ma deseloon nga ma 500 bi ma la koy fay mënul nekk moom dëgg la waaye daal ñun daal yàlla daal dañu ñaan yàlla mooy nangu waaw li am solo xam-xam nit ñi mënuñ ko doyle waaye alxabul moo jafe alxabul yàlla nangul la yàlla nangul la ba loo jum rek yàlla waaw loolu am solo loolu am solo nit am na xam-xam ba tey waaw amul xabul waaw amul ak nangu mooy nangu dëgg yàlla ndax dañoo yàgg ci ay mag terminé ay mag ñu bëree bëri waaw ba nga am lu def ñun ñu def ci yéen ñaan bi da nga ko doon waaw doon naa ko ci sama baay daa ko def sama maam tamit daanañ ko def jàng naa ko nga jàng ko tamit ndeysaan di nga liggéey bot comme nit ñëw ne la sama jabar sama jëkkër ji sama wujj bi dëddale leen wala kii dëddaleel ma kii wala place bi fi muy liggéeyee ma fay liggéeyee bugguma mu ñëw fa jox ma liggéey ma suulal ko di ngay def loolu tëddee nag mën naa ko lool mën nga ko lool xam naa ko itam lool waaye nag du ma ko def doo ko def xam naa ko nag xam naa ko xam nga ko doo ko def maanaam lu yàq yow doo ko liggéey man daal nit lu jubóon waaw jëkkër ak jabar waaw mën na ci ñaan mën nga ci ne ku jëkkëram wan ginnaaw nga ñaanal ko ba jëkkëram ñëwaat ku jabaram wan ñaan gi ñu ñaan jaamu yàlla la nit ñi dañ ko xamul ko jàpp utub xaalis day def ci jiitu mooy xam-xam bi dañ ba am ko ndax yàlla duñu bëri ci asaar lépp lu bind rek def na ci njëriñ xam-xam boobu nag daf mel ni nga jël comme ni ñuy dem marché jigéen ñi bu ñu ndëkk ni ñu yor pañe waaw boo demee marché
booy togg ceebu jën dafa am yoo ko composé ba mu doon ceebu jën dëgg la léegi garab bi noonu la moom nga jël ci garab gi jël ci garab gi jël ci garab gi ba mu jox la dara waaw même plat bi nga bëgg mën nga am ci garab yi mais loolu xam-xam la xam-xam la am na lu koy suukar am na lu koy xorom am na lu koy dëgg la xam-xam ndeysaan lépp ci garab yi nag ndeysaan dañuy liggéey ci sunguf waaw ñu ngi suñu ak alxuraan koo koy Serigne Fallou Joxaane ñaankatu yàlla bi sëñ bi kàddu bu mujj bi waaw sant rek ñu ñaan ci réew mi jàmm nag ñaan ci réew mi jàmm ndax jàmm rek moo fi xaj su ñu naan nag joxe nag boo xam sarax boo xam ne ñu ko mënee na nga def kooku may ñu ko sarax bi lu si lu muy yëndu sarax bi lu muy jëriñ waaw man réew mi am jàmm rek réew mi am jàmm borom koy bomb ak sa njaboot waaw nga bëgg sa kër jàmm waaw ci réew mi waaw nga def rek ku bu ko mën nga génne ñetti kilo dugub mën 7 kilo dugub nga saraxe ko koo koy jox ñu ko jox baax koo ko jox baax ñu ko jox dundal jox ko la fañ waaw ko jox koo xam ne daal lépp nga def waaw ku ko mën 7 kilo dugub bu ko jox silmaxa bu ko jox lafañ nga koo ko jox baax bu saraxee te yàlla tax nga saraxe te yàlla tax waaw mën ngaa jox sama 7 kilo dugub waaye bu fekkee ne daa am loo xam ne dañ koy yóot da nga bëgg jàmm sa njaboot te yéeme noonu nga defee ko ni ma ko waxee nii waaw bëgg yaa ko maye gaa yi koo koy Serigne Fallou Joxaane jërëjëf sëñ bi kontaan nañ